dal leen ak jàmm mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar dalal bu yaatu bi nga xam ne kon daan nañ koy dalal ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee nga xam ne moo di ca réewu Gabon ginnaaw tertu boobee nga xam ne kon gis nañ ko jamono ji mbooloo mu takku foofee ca réewu Gabon daal di génn di ko tertu moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi nga xamee ni rek daan nay jógee fii ci Ndakaaru niki tey ji ci suba ci aljuma ji daal di dem foofee nga xam ne moo di ca réewu Gabon moom président gis nañ li nga xam ne moo di tertu bu yaatu boobee te neex lool mbooloo ma nga xam ne rek daat nañ koy dalal ak mbégte foofee nga xam ne moo di ca réew Gabon moom président kon jamono ji ñu mën a wax nag li nga xam ne moo di mbëggeel bi nga xam ne kon nit yi am nañ ko ci moom kon yemul ci li nga xam ne moo di réew mi di Sénégal kon daat nay génn sax ba ci bitti réew ndax yàgg nañoo seetlu li nga xam ne moo di ay génnam yi nga xam ne rek mi ngi koy daal di def ci yeneen réew yi nga xam ne rek ma ngi cay dem moom président saa bu nekk dañ koy tertu bu rafet lool surtout ña nga xam ne rek ñoo di askan wa tey jile kon gis naan li nga xam ne rek moo di vidéo yi nga xam ne kon dugal nañu ko di ko partagé mu di tertu bu rafet bi nga xam ne kon daan nañ koy tertu ki nga xam ne rek moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee nga xam ne moo di ca réewu Gabon.